ni nga xamante ni nit ñi noonu lañ di war di bàyyante xel ndax weeru koor dafa nekk weer wu yéeme bu doy waar boo xamante ni li nga xamante ni moom la ci yàlla di tere ci wàllu lekk wàllu naan wàllu sëy ak yeneen ak yeneen ak yeneen looloo tax boo demee fu mel ni ki ci suratu soffi muy wax ni bismillahi irrahmani irrahim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayru lakum in kuntum taalamuun mu ne ñi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm yàlla gëm yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen di jaayante ci yoonu yàlla wala boog ñuy jaayante ci yoonu yàlla ci seen wàllu alal mu ne ak ci seen bopp mu ni borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu day man maay gën ji payor ba boo toppee saar wi li nga xamante ni ay yi ci des yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru wa masakina tayyibatan fii jannati adnin zalika al fawzul azim muy wax ni ak njëggal ak àjjana yi joo xamante ni ju beel lay doon waaye foofu ñu mën caa tibbe ni fi ñi ñuy bëgg a waxal tey ki nga xamante ni yàlla dafa dogal mu feebar ba tax mënut a wóor maanaam nga bàyyi xel ki nga xamante ni dafa wóor ndax ñu ngi wax sax ni am na benn wayjur boo xamante ni bokkul woon ci lislaam waaye doomam dafa génn yoroon lekk waaye ne dañ ne dafa dal ci kaw doom ji waaw dugalaat ko ci biir dal ci kawam daal ni ko xanaa xamoo ni jullit ñi dañoo woor waaw kon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam l'islam day faral di wax ni al jaaru qabla daar waaw mu ni dëkkandoo lu njëkk kër waaw dëkkandoo nag moo xam ci continent bi la moo xam ci réew mi la moo xam ci dëkk bi maanaam lu mel ni ki région bi wala village bi wala quartier bi xataa ba ci biir kër yi kon joxante cër boobu mbokk yi moom lañ leen indiloon tey ñu bàyyi ci xel bu baax mën nañu fàttaliku ku mel ni ki suñu yaay sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ndeysaan loolu lu jëmoon ci wàllu jëw waaye ba tey ci àq la ñu ne dafa tëdd nii ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ jekki benn ndaw daal di romb bi mu rombee mu daal di xool ndaw si daal ni ko daal ni macha allah rafet na waaw gàttaay bi rek moo ko yàq waaw waaye rafet na nangam ak nangam nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy yëkkati daal ni ko tuflil mu daal di tufli mu génn deret mu ne ko waaw lu waral li mu ne ko lii bu jàlloon man du ma mën ci yow dara waaw yàlla dina la duma te duma mën ci yow dara mu ne ko li ma wax dafa aay mu daal ni ko aay na kay ndaxte yaa ngi wax loo xamante ni ndaw si bu ma ko woowee doo ko sañ a wax ma woo ko mu ne ko déedéet mu ne ko kon lii lu tuuti lii rek mu ne ko waaw kon kay mbokk yi yooyu ñu mën cee fore yu bëree bëri yow mi nga xamante ni yàlla def na moo xam ñu bokk diine moo xam bokkuñu ko waaye joxante respect en tant que réew mi en tant que xoolal Sénégal ni ko yàlla def dañuy du ñu bokk diine waaye dañuy joxante cër yu am solo mën nañ cee jël ci suñu benn waajur nee nañ benn bis da doon dem Màkk waaye mu ñëw ci benn suñu mbokki chrétiens yi daal di nuyoo daal ni waajur wi de laa soxla woon ñun waa ji daal ni ko sama yaay dafa génn nee na mu daal ni ko damaa lekkoon benn nenam te ñun bu ñuy dem Màkka dañuy war a jéggaloon teeg yu mel noonu ndaxte nit ki xam jaam bi mën naa xam demam waaye du xam dellu seen mu daal ni ko yow mii de en tant que jullit di doxale nii te bokk ci famille bu mag man de bu ma tuugoon te yaay nag sama sëriñ loolu suñu waajur def na lu mel noonu waaye xoolal digganteem ak ki nga xamante ne bokkuñu diine waaye cër bi ñu joxante kon loolu ñu bàyyi ci xel yow jigéen ji nga xamante ni da ngaa toll ci diggante maanaam ëmb yàlla def doom ji mënoo woor kon boog seetal ni ngay doxale ki nga xamante ne dafa feebar ngeen bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo woor incha allahu taala lépp lu jëm ci wàllu àqu koor ak ngëneel yaak yooyu yëpp incha allahu gaañi dinañ ci ñëw waaye tey lii daal lañ leen indiloon ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dëkkandoo nee na ñeent fukki kër sa wàllu ndeyjoor ñeent fukki kër sa wàllu càmmoñ ñeent fukki kër ci sa gannaaw ñeent fukki kër ci sa kanam waaw loolu boo ko génnee ci dëkk jeex waaw
boo ko génnee ci dëkk jeex waaw te it noonu la fonke woon doomu aadama yëpp moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon boog loolu ñu bàyyi ci xel ci ni suñu wàllu bopp suñu wàllu alal waaw ba ci ni mu ko waxee noonu maanaam même bu fekkee mënoo woor yëkkatil ci li nga am nga dimbali aji woor ji waaw bu fekkee ne mën nga koo dimbali ci sa wàllu jëmm nga doxale ko noonu comme ni nga xamante ni aaya bi noonu la ko waxee ndax alquran dafa yaatu waaw aaye benn aaye boo ko jëlee rek mën nga ci indi ay firnde yu bare waaye lépp nag da nga koy teg ci yoon waxuñu nag koo xamante ni tey da ngay falsifier aaye yi ndax lan ngir alal wala ngir nguur wala ngir nit ñi tàccu la comme ni ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee kon loolu lu jar a moytu la kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey lépp loo xamante ni jot nañ ko fi yëkkati di ñaan ci yàlla na ko yàlla barkeel waaye yàlla nañ ko dégg buñ ko déggee yàlla na tas ci cër yi ci barke yonent yàlla Muhammad ndax defar rek moo ñu tax a jóg ndaxte ñun ay njabooti lislaam lañu waaye lu ñu mën danañ ko def ngir nit ñi gën a xam seen yoonu siraatul mustaqim yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi di leen fàttaliwaat journée sant yàlla bi nga xamante ni soxna Ndeye Mariam Sow moo ko ayee ci poste de santé bu Kër Maam El Hadji incha allah ñi ngi ñaan ñëpp ñu teew li ko dalee 15 heures ba 17 heures incha allahu taala wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah